la mu leer maam Ablaye Niass. waaw. bi mu jógee Fass ñëw Tiwaawan. indil maam Cheikh Al Hadj Malick sërëj. ndax bi muy dem Fass daf ne li ma bëgg man maam Ablaye wala wu la woon bu mag. li ma bëgg man Ablaye Niass. Cheikh rek a koy xam defal ma ko. waaye du ma ko wax mbindeef. bi mu demee Fass yàlla boole ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane feeñu ko boole ko Sukkari. bi mu dikkee ci Cheikh Sukkari. mu ne ko wax ma li nga bëgg ñu defal la ko daf ni ko Cheikh koy xam defal ma ko. Cheikh Sukkari ni ko baax na. Cheikhu Tidiane moo ko feeñul ni ko sama kurus la bëgg. sama ijaaza. waaye nag xutbaaniya bi mu bëgg. ki ko moom Malick Sy lañ koy wax. Malick Sy. loolooy sababu mu dellu si Seydou Hadj Malick. est-ce que loolooy sababu même bi mu dellu see dafa def directement Tiwaawan. waaw bi mu ñëwee ci Seydou Hadj Malick. wax na ne def na ko juróom benn weer. waaye keroog bi mu dikkee moom Cheikh Al Hadj mam Ablaye. génne la mu nattee zawiya Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. yaa ngi lew na ñeseen. waaw. waa kër maam Ahmad Bawal Bar Njëgeen ci Thiès. waa kër maam Amari Ndaak Seck. Tiwaawan. seen zawiya yi ñoo ton lool ak zawiya ba ca Fass net ak bii ci Dakar ak bii ci Tiwaawan. est-ce que ak ba ca Ndar. ndax ma Abdoulaye moo ko nattoon. est-ce que moom la ñu natte zawiya yooyu. keroog bi mu génnee la mu natte loolu. Cheikh Al Hadj Malick dañ ko nattalal Amad Baro mi nekk sama wet nattal Amari Ndaak nattal ma doog a nattal sa bopp. laa ilaaha illallah. keroog la ko wax ni ko am naa nag sëriñ bu ma la indil muy peru kursu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. radiyallahu taala anhu. mu xool ci biir saagam gisul per bi. Cheikh Al Hadj Malick dugal loxoom ci suufu deram génne ko ndax ni ko ndax du bii mu ne ko Maodo looloo indi Maodo. kon moom Abdoulaye Niass moo tuddee Cheikh Al Hadj Malick Maodo lii ma lay wax arabi Niass wax na ko. keneen ak keneen wax na ko. allahu akbar lu amul seede baaxul. mais maam Cheikh Al Hadj Malick demul Fass. maam Cheikh Al Hadj Malick mos a dem Fass. te moom mu nekkoon xalifa Seydina Cheikh radiyallahu anhu ci sa fii. waaw li problème bi mooy bi mu bayee Gosaas. ci la ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane feeñu ni ko sama kunaas mën nga koo jël si. Maodo yëg ni moom du dem Fass mu woo góor gu ñuy wax Moxtar wa Daadi Az-Zakiri. ni ko Cheikhu Tidiane feeñu na ma pour ma jël si kunaasam du ma dem Fass lii boo demee nga joxal ma ko sérifié muy seen hadiya. te nga indil ma kunaasu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. la ilaha illallah. sëñ Hadi Touré nee na ku fi romb Maodo dem Fass. defe ni fa ngay tëbboo. Cheikh dana la jépp du la tëbb te li nga bëgg doo ko am ci Cheikh. ndax ci Maodo ngay tëbboo doo ko tëbb ci Cheikh. yonent bi mooy tëbbu Cheikh Cheikh tëbbu Maodo Maodoy tëbb ñi ci def. hunaalika madadu saari ilal nujabaa min at-talaamiid inda ibn Usmaan. est-ce que radiyallahu taala anhu. waaw kay. est-ce que